soo bëggul waajib ko na bàyyi ko soog a dem soo bëggul ngo si ko na bàyyi ko soog a dem mbaaye ni du tayee xaalis jaru ko mbaaye ni du mentalité àdduna jaru ko waaye góor itam wurul di toroxal fu mu tollu jigéen ñi ndax soo xoolee li sa yaay booy daal ci sa biir kër baay di nga mën a delloo sa soxna si ni gëm naa ni yéen yëg du tayee ni seenu na jamonoy fu mu mën ci dem wax ci benn lay doon man yow lor mooy jéem a téew ki nga nekkaat man awat ci li may bëgg wat ni fi benn la suma jigéen bu kenn jéem a nax sa morom loolu waru trompé yow ki nga nekkal seetal àdduna bay jaru ko yéen laay xaal àdduna jaru ko àdduna musu ko jar waaye góor bala moo mën a di jabaram xam li ndeyam ba ci biir kër baayam waaw yéen ñi déglu leen ma àdduna jarul yéen nooye àdduna jarul ko ci bu ko def àdduna jarul ko àdduna jarul ko àdduna jarul